kon ma ngoog gis ngeen église baa ngi noonu mbokk yi église baa ngi noonu kii mooy Apophis ñu bàyyi ko xel yéen a ngi koy doog gis waxoon naa leen ko Apophis mi nag bokk na ci mooy ki nga xam ne moo gën a jige buur bu mag bi mën Amenhotep parce que moom moo yor lekkam waaw moom ak Binarus gis ngeen labbe bi moo sës nag ci ki nga xam ni mooy labbe bu mag bi kookoo sës ci wetam mooy bras droit moom tamit Hadratul Mubashir kilifa gi nga xam ni yaa jige buur bi Hadratul Mubashir فليحفظ الإله آمون يالنا آمون آر أبوبيس قائم مقام ألخماه عسى أن يتقبل آمون طاعته لطالما قلت إن الموقر أبوبيس رجل مؤمن خلافا لمولاه الملك أمنحوتب الثالث أنت تعلم أن الملك يفوز على رتبة nee na ko xam nga ni maag buur bi yemuñu parce que ñoom ay yàlla la ñuy doon. إنه عديم الإيمان. mun ko kooku amul ngëm yàlla. معه بوتيفار عزيز مصر. xam nga ni Potifar kilifa أنا Misra. على يقين أنك رأيته بنفسك غير مرة وهو يتطاول على آلهة المعبد وكهنته أليس كذلك؟ ndax loolu amul. بلى لقد gis naa kay mu koy def. ولكن يحق للآلهة أن تكون waaye nag yàlla ñoom mën nañoo ku nekk mën ngaa sànni ay xeet sa morom. فالآلهة ليست parce que yàlla yi nag bokkuñu ñun ñi. صحيح. ñoom ay yàlla lañ. وهل يحق للآلهة أيضا أن تفني بعضها بعضا؟ loolu jomb na warta am. أمر أمنحوتب بوتيفار بمهاجمة المعبد وكهنته وتدمير إلهها. لا أصدق كلامك هذا. لا أصدق كلامك. المحترم أمنحوتب لا يصدر هكذا أوامر. الإخماه الكاهن الأعظم لا ينطق بالكذب. سوف أصطحبك إليه كي تسمع منه بنفسك. إذا كان ما تقوله صحيحا فلا ريب أن الإله لقد نال بوتيفار العقاب الذي يستحق وسيأتي الدور على أمنحوتب لاحقا. ألم تطلع على تفاصيل فضيحة زليخا زوجة بوتيفار مع بعض عبيدها الأجانب في القصر؟ تقصد أن الإله آمون صب لعنته على بوتيفار وزوجه زليخا. لا تشك أبدا في أن هذه الفضيحة أضرت بمكانة بوتيفار ومصداقيته أمام عموم أهالي مصر. إذا كنت راغبا سأصحبك إلى الإخماه الكاهن. أجل هذا منتهى أملي ومناي. بورك الموقر الإخماه ليس حاضرا لكنني سوف أدخلك عليه فور أن يشرفنا بوصوله إلى المعبد. ndax li ma la wax ni moom la Amenhotep def bëgg a dal ci kawam nga mën koo gëm xam naa su ma la waxee man dong doo ma gëm waaye su ma yóbboo ba ci kilifa boo waxee di nga xam dara ña ngay jigéen ñaa ngay seetal Yuzarsif nag ne nañ jigéen ku fegu la xam naa ni Zuleyxa yàgg na koo topp ay yooni yoon yàgg na koo topp bëgg a dal ci kawam kii mooy Apophis mbokk yi kii mooy Binarus nee na ñoom ñaar demoon nañ ba ay fan yàggul sax xam nga ni li xew seen diggante dëkk bépp ñu koy waxtaane mu ni loolu jigéen joo xam ne moo gën a màgg ci dëkk bi ba pare nekk ñaareelu gën a màgg ci dëkk bi na lay defee lu ñaaw loolu déedéet waay deuxième dame du def loolu waay nee na ko loolu bu amee day Potifar booy moom rey ko rek na ko Potifar rey تقول نسوة المدينة أن فتاة قد شغفها الحب وإنها لما جاء على ذكر يوزرسيف أمامها خلال الحفلة تغير لون وجهها. نهاري إذا هوى القلب هوى بصاحبه. وأكد لك لقد عشقت يوزرسيف ويوزرسيف لم يمكنها من نفسه. من البديهي حينها أن تفقد زليخا صوابها وتهجم عليه. أنا أكبر في يوزرسيف عفته وطهارته ولكن لا يحق لأحد من العبيد أن يصد مولاته ويعصي أوامره. لا سيما إذا كانت جميلة مثل زليخا. دعك منها. لكنني صراحة أظن أن زليخا عوقبت على ما اقترفه بوتيفار. التقيت اليوم بكيموني
أحد كهنة المعبد كلمني لبعض الوقت إن أمن حوت الثالث وبوتيفار كفرا بالإله آمون وعزم على مهاجمة المعبد وتدميره. تقصد أن الآلهة دفعت زليخة إلى ارتكاب هذا الفعل حتى زوجها بوتيفار؟ أنا أيضا لم أصب بالكلام. تعهدت مع كيموني على أن يصحبني إلى الأعظم لأسمع منه تفسيره لما جرى. ارجعي إلى البيت الآن وأنا يجب أن أذهب إلى القصر. اذهبي. kii mooy Apophis ki ci des mooy Binarus ñoom ñaar nag ñoo gën a jege buur ba ci yor seen wàllu lekk. léegi nag mbokk yi ñu déglu fii nee na ko ñi dee nag mën nañoo dekkiwaat bu fekkee nahru Niil dekkal nañ ko. ndeke noonu tamit li nga xam ne noonu la gàncax gi di màggewaatee noonu la nit ñi dundaat. sama ndigal yi na ngeen ko digal na ngeen ko def. na ngeen parfum seen néew yi ngir seen dund mën a continuer. sinon bu ngeen ko deful moom dee dana leen jàpp ba dootuñu jeex. xanaa gisu leen ni ci seen néew yi ci laay sukkandiku ci néew yi di leen defaraat. dama leen di aar comme ba adduna tukki noonu laa leen di aare seen néew yi. lii sama coobare la. képp ku nangu loolu sama jaami rek ma defal la loolu. kon na ngeen ma jox ne xaraabini mooy addiya na ngeen ko andi nag. seen addiya yi gën a seer na ngeen ko andi alal ju dul jeex na ngeen ko andi. ngir ma saxal leen may leen dund gudd. ginnaaw bi ngeen deewee ngeen konnee dund waaye ma nga ne la ci kaw. waa ji mi ngi koy xool. nii nii wuti yow looy xool. da nga maa gëmul man maay Aamun man maay yàlla yi. bët yi ngay xool mel ni kuy sikki sàkk ci sama yàlla. jàngat naa ci sa xar kanam gi ni yow yaa ngi sikki sàkk ci sama yàlla gi ma nekk yàlla. gis nga de góor gi fa mu fatu. dinaa la baal bii faa nag. waaye bis boo delluwaatee di ma jéem a xool dinaa la rey léegi ni mu gën a gaawee. gis nga. baal ma yaakaar naa la. maa ngi tuub naa ci yàlla yi muy Aamun. baal ma dootuma la xool. baal ma. yaakaar naa nga jéggal ma. ca. léegi tàllal naa leen ak dund may naa leen dund gudd. nga de est-ce que yàlla ji taxaw mooy wax wala keneen ay wax. saxal naa leen ci dund gu dootul jeex ba mukk. léegi nag dinaa dem bàyyi leen ci bërëb boobu fa may làqu guddi gu jot ngir ma noppalu nag ci dalal mbindeef yi ak jubal leen settantal it seeni mbir muy mbiru jaam yi ma préparé sama bopp pour suba ngir ma continuer di sàmm njubag sama jaam yi ak di wattu seenug dund kon ma ngay dellu wala ña ngi koy delloo Aamun a ngi neen ñu koy delloo waaye est-ce que Aamun moo doon wax est-ce que Aamun moo doon wax est-ce que Aamun moo doon wax wala kan moo doon wax xool leen mbokk yi di ngeen ci xam dara góor gi de moo doon wax ca kaw moo nekkoon ca kaw làqatu soppi baat bi yor benn haut-parleur di wax soppi baat bi ba ku ko dégg doo xam ni moom mi mooy wax. léegi ñu xool kaddu ga doon wax ak kaddu gii muy bëgg a waxee ndax ñoo yem ndekete naxaate rek lañ fi nekkee di yor kaddu gi yeneen jëmm ndekete woo nee na amiin gërëm na leen yéen jaamam yu sell yu dëggu yi bu leen fàtte nag ak liis bi léegi nag Aamun mi ngi xaar addi yi ngeen koy jox ak alal ji gis nga alal rek baat boobu la njëkk a wax waaw. ndeysaan léegi nag gis nga noonu lañu dañuy nax nit ñi rek yow kilifa gi waxtaan ak Apophis ki nga xam ne moo yor lekk buur Amun Xawti Saalis waxtaan naa ak moom ci wet gi nga xam ne moom la Potifar ak Amin Xawti wet waaye moom mënumaa gëm dig naa ko nag dinaa ko indi ci yow ngir li seenu ngi weddi nga dégg ko mu dégg ko saw laa meñ yow da nga koo bëgg a indi ci man Amin Xawtib dañ ko war a mbugal mu saf dañ ko war a jóge ci dañ ko war a jóge ci fi mu nekk ngir
turam dootu nekk histoire yàlla ji dana ko rëbb léegi moom Potifar jot na wàllam ci mbugal mi Amin Xawtib moo ci des ndaxte Potifar jabaram weeru na lu bon lam doon def ñëpp gis nañu kilifa gi kon Alixmaaw kon xam nga li xew li diggante Yuzarsif ak Zulayxa Badyamun wax na ma loolu wax na ma xibaar bi إنما فعلته زليخة li Zulayxa قد def nag جلب العار على المعبد andi na ak rab ci ويتوجب église عليها أن تبرر léegi nag تورطها dafa war إلا a أننا setal لن boppam نسمح لبوتيفار بالتملص من الأمر léegi bu ko defee Potifar génn ci ba set أمر بوتيفار Potifar moom mbiram حان دور أمن léegi nag Potifar jot na wàllam waaye Amin Xawtib moo ci des على أمن حوتب لن يجرؤ أحد على nee na الإله ko أفشوا هذه الحادثة في أرجاء المدينة كلها nee na ko mbir mi يجب أن yëpp يفتضح tasaaroo na ci dëkk bi ñëpp jot nañ ci يجب أن يعرف على حقيقته léegi nag قولوا إن رمز سطوة مصر dafa war يعني a xam ni بوتيفار dooley قد مكن Misra عبدا أجنبيا من جميع شؤون wut قصره وحتى lenn من waru ko daane luy jóge ci زليخة benn jaam bu jóge fële bu ضبط ndaw عبده مع زليخة kon Zulayxa li nga xam ne def كتم na ko عليهما ànd إن الذي ca يمكن jaamam boobu loolu عبدا ñaaw na أجنبيا من جميع شؤون قصره nee na ko li ma jaaxal mooy jaam boo xam ne nga jël ko dénk ko lépp mbirum table من شؤون pale البلاد والعباد ba ca bu muytul dana dem bañ dénk ko mbirum jaam yeeg waa إن dëkk bi مباشر قصر بوتيفار ki رجل nga xam كافر ni moo yor وإن أمن حوتب mbirum وبوتيفار Potifar الكافرين ñoom قد ñaar ñëpp عزما ay على yéefar lañ تدمير الإله آمون ñoom ñëpp ومعبد dañu weddi yàlla yi آلهة Amun weddi waa église عليك أن تحرض الناس dangaa war a بالثورة على xirtal nit ñi سلطان nag ñu أمن dal ci حوتب seen kaw daaneel seen بلغوا nguur الحاكم بوتيفار أنني سأحضر غدا إلى neel Potifar قصره dinaa ñëw ci لأتحرى xaleem عن الأمر ndax ma leerlu mbir mi tas parce que moom mooy seen sëriñ nag moom mi mooy sëriñu waa ñoom Potifar ak Zulayxa أن يسدد ثمن كفره nee na ومعاندته Potifar li mu weddi gi mu weddi war na koo fay هل تعرفين عما يدور خارج ndax xam nga li هذه xew ci biti الحجرة؟ yow soxna si لما تسألين؟ nee na وما ko looy الذي laaj حصل؟ nee na ko lan ما moo جرى xew بينك وبين nee na li يوزرسيف xew sa شاع diggante ak Yuzarsif lañ وانتشر bëgg a xam داخل القصر وفي كل nee na أرجاء ci biir palais bi المدينة. ak li ci biir ginnaaw لقد biti بات palais bi الجميع عارفا بتفاصيل ما حصل. li xew nit ñi yëg nañ ko daal dinay feeñ ما الذي تقولين؟ nee na ko lan nga bëgg a wax من الذي أذاعه؟ lan moo siiw إذا علمت من هو فسوف nee na ko su ma xamee kii ma أفنيه siiwal بيدي. danaa ko rey ba mu dee الحادثة التي يحضرها nee na أكثر xew-xew من bi nga شخص xam ni يستحيل أن dafa تبقى xew سرا. ci diggante ñoom ñaar أرقب مثل هذا wóorul woon a feeñ nag خطر waruñu لي ko woon أن a si الشهود te xawoon ci guddi سيذيعون gi ما جرى في تلك الليلة. si tinir تاما وتياميني Yuzarsif ñu koy waxtaane loolu fi mu nekk nii moo tasaaroo يوزرسيف nee na ko Yuzarsif du ko wax يوزرسيف nee na لا ko kenn يفهم ci ñoom nag moo ko هذا feeñal لكن واحدا من هؤلاء loolu أذاع dëkk bépp a الخبر nga koy waxtaane حتى بات هذا الأمر jigéen ñi حديث moom la ñu waxtaane المدينة ci garam place yi برمتها. إنه dañuy wax فاكهة ni مجالس Zulayxa النساء ak dox dikkal كلهن na ko يقولن إن muy زليخة امرأة bëgg jigéen جامحة وخفيفة يا العقل. لسخرية nee الأقدار na ko lan moo tax المشهورات ñuy wax lu بالرذيلة bon loolu ci man اللواتي ذاعت حكايات فسقهن في ñu الأزقة lay ñuy والأحياء sànni Zulayxa ويدعين ay wax ju العفة ñaaw ويرمين زليخة بخفة العقل. لكن حكايات فسقهن nee ليست na حديث jigéen ñëpp ñu ngi المجالس. waxtaane ñi ngi فلا ريب taaral أن seeni الناس bopp يجملن waaye di wax tamit lu وجوههن ñaaw li nga xam ne القبيحة vraiment xew na بكثرة الحديث عن خبر زليخة. nee na ko danaa leen wan sama bopp danaa leen xamal man maay kan سوف أريهن ومعهن أهل المدينة حقيقة ما هن عليه بحيث تطأطئن رؤوسهن خجلا من أنفسهن. سوف أبرهن لهن أن أي امرأة أخرى لو كانت مكاني لأثارت فضيحة أكبر مما فعلت بكثير. لقد وصل الخبر حتى lu إلى ñaaw loolu ñu koy ñuy def ويقال إنه غضب nee na ko واستاء même Alixmaaw بشدة. yëg na ko فلترحمني dafa mer mu الآية metti sax برحمتها. أنا yàlla ma yàlla على يقين yërëm أنه waay سيأتي إلى هنا لكي يؤنبني. man wóor na ma ni danañ ñëw ci man فالموقر ألخماه سوف يأتي اليوم إلى القصر. ah أنا Alixmaaw لا moom أجرؤ على dana ñëw مواجهته. moom يا أمون nee na man الكبير aw ma njàmbaaru jàkkaarloo moom yaa amun dimbali ma ألخماه كان مسرورا صحيح؟ Alixmaaw kontaan na de xam naa ni kontaan na laala déedéet المقام ngaa juum الخمار rek كان حزينا وقلقا للغاية. Alixmaaw dafa jàq kay dafa jàq لا بأس فليشرفنا garaawul هذا من دواعي nañu سرورنا. kontaan rek أنت loolu suñu بمقدورك mbégte la الآن buy أن ñëw تنصرف. léegi mën ngaa dem gis nga la mu ko wax mu ne xam naa Alixmaaw kontaan na ndax li sama jabar def mu ne déedéet moom kay dafa am njàqare dafa am mbetteel wax dëgg ndaxte da doon ñëw di ko wax si nii Alixmaaw nag dana fi ñëw لطالما ci كنت palais bi عدوا pour للمعبد waxtaan ak soxna si ومتصديا لاستبداد ألخماه
nee na ba ma leen commencé ma nekkee seen noonu wan leen ginnaaw ba léegi ñoom tamit في قصري وأسكت على كلامه الجارح léegi nag man mu nekk sama noon ma war a dalal ma war a لولا أنني أعشقك كثيرا لعاقبتك بكل قسوة nee na ko buru woon li ma la bëgg danaa la mbugal mbugal mu tar زوجة غيري لسلمتك إلى doon jabaru جلالي keneen nga ku dul man dinaa la caw ba ngay لكن لا bëgg حيلة لي وأنت زوجة آمون أيضا mënuma laa xawma benn pexe ndaxte du doo sama jabar man dong waaye jabaru amoon nga tamit تخونيني ak ma doon war kon ma doon war عليك أن تقدم القرابين بين يدي آمون وتسأليه الصفح عن lépp جرائمك luy ay addiya na nga ko joxe ci amun jox ko ci kanamam comme ñoom niñ ko sàkkoo ndax looloy aaree dëkk bi لا بأس عليك garaawul لا بأس سأصفح عنك dinaa la baal bii paa أتمنى أن يسامحك آمون أيضا maa ngi ñaan tamit amun jéggal la man moom jéggal naa la sama wàll ah mbokk yi dëkk bi jaxasoo na de فليحيا علي المقام يوزرسيف kilifa gi Yuzarsif na dund ak jàmm yàlla na jàmm wàcc ni mi saw buur waaye borom teint bu ñuul bi waaye xol bi weex tal لست أحمل إليك أخبار سارة غير بينك induma وبين السيدة xibaar bu زليخة beeg بات la حديث الجميع li xew sa يبدو لي أن diggante الناس لا شغل ak لها سوى Zulayxa tasaaroo الإفاضة na في ci dëkk bi حديث ci ay الفضيحة xibaar nit ñëpp ñu ngi koy زليخة siiwal سلمت زمامها لنفسها الأمارة Zulayxa هذه النفس moo ستودي moo بها إلى مهاوي الردى jébbal boppam إلا bakken إذا bi digle lu لجمت bon نفسها te bakken boobu da lay yóbbu الأمارة safar وروضتها يوزرسيف سيدي mu topp bakkenam bu bon ba السيدة rek زليخة امرأة ماكرة جميلة فكيف أمكنك nee na ko jigéen ju bari pexe la لقد أفلت من غضب da ngaa war a الجبار moytu ay وليس mbiram من زليخة nee na ko man dama rëcc ci merum yàlla waaye rëccu ma ci Zulayxa ومن كان يؤمن ku mel ni man du soxla Zulayxa لا يرى من المعصية ku gëm ni yàlla yowmal xiyaam dañ ko gaaral ci yàlla du fexe ba mooy yàlla day daw safara أخبرني ماذا عن حكاية الرضيع الذي نطق والأبواب المقفلة التي waaye léegi xale bi doon nàmp moom xale boobu doon wax moom doo ma ko nettali يقول بعضهم أن يوزرسيف سحر كل شيء nee na Yuzarsif dafa njibar هذه كلها من moo tax xale ba ألطاف wax الله الرحمن الرحيم lépp ci yërmande yàlla la mi borom yërmande àdduna ak alaxira ربي قد أهملني ووكلني إلى sama نفسي xel daal la ma may وأنني mooy كنت yàlla بمفردي bàyyiwuma ak عن sama bopp زليخة man dong maa nekkoon ak لكنني Zulayxa رأيت nag بعد ذلك رأي العين waaye أنه ginnaaw loolu تعالى damaa لم gis يهملني أبدا damaa gis بل ni كانت yàlla ألطاف bàyyiwuma تشمل yàlla neenalu مع الوقت ñeewante yàlla moo ma wër fépp ba ma rëcc ah lu xew mel ne am na kilifa gu ñuy teeru de ngay defar waat de Aliou Maahu mooy ñëw kilifa ak église bi xam nga comme que Zulayxa dañ koo boole ci jabaru yàlla ji Amun mu nekk ñaari jabar nekk jabaru Amun nekkaat jabaru Potifar donte Amun du lu loolu nga xam ni mooy aw xeer gis nga ñëpp su joon nañ ba mu des Yuusuf ndeysaan léegi nag moo tax ca kii comme que mooy sëriñ bi force spirituelle bi moo ko yor mooy seen sëriñ ñoom ñëpp donc ku ci def bàkkaar rek bu mag day ñëw nag daal di wax lu tax nga def ko ca it jabar buur moo ko def gis ngeen ñëpp rukkoo nañ ba mu des kan Yuzarsif waaw loolu yàlla lañ koy defal kenn du ko defal ذلك الشاب الواقح الذي لم ينحني أمامي kan mooy xale bu ñàkk yar bële bañ a sujjootal kooku la mooy waa ji la moom la Yuzarsif la moom la وأين هو waa ji ngay dégg la بوتيفار؟ ana Potifar سيلحق بكم بعد قليل Roda mun nee na ko dana la dab léegi dana dajeeg yow soo dugg see rek dana la fa fekk kon jàll sil ci biir
moom mooy seen guide spirituel mooy seenu sëriñ ndeysaan ñoom ci seeni doxalin jabaru buur bi day nekk jabaru yàlla xërëm bi maanaam day nekk jabaru Amun nekkaat jabaru nit léegi nag ñu ngi xaar Potifar pour mu ñëw lay nag li ñuy tuumaal jabaram ndax dëgg la wala déet. maqam Potifar wa Sayda Zulayxa. kilifa gi Potifar ak soxna Zulayxa ñi ngi dugg si. ما تجرى حتى رضي الموقر ألخماه الكاهن الأعظم أن يدخل إلى معبد قصرنا المتواضع. للغاية لقد أهين الإله أمام أعدائه. doyadal nañ leen toroxal nañ yàlla yi. واحدة من آلهة المعبد ومن زوجات الإله أعظم آلهة jabar yi yàlla ji nga tamit. yàlla ji gën a mat ci Misra. ban toroxte moo la jàpp ba ngay def yi bi ñu andil musiba bi شاب يجاهر بالعداء لآمون ولم يتورع يوما عن منابذة كهنة المعبد ومعاندتهم خطأهما أمام شاب أجنبي كافر نجهل حقيقة معتقده وبذلك أهنتما إلهنا آمون أمام إلهي هذا الفتى العبراني. هل تخلين أننا كهنة معبد الإله آمون سنحتمل الصبر على العالم الذي صنعته؟ danañu muñ bu nekk waaye lii mënuñu ko muñ. عزيزي مصر الموقر soo doon jabaru Potifar لو وجب أن تعاقبي بقسوة. kon war nañ laa duma yu métti waaye bu doon jabaru kii dong nga kii Potifar dong la ñu duma la waaye li nga nekk jabar yàlla jee tax xamuñu ni ñu def ak yow loo bëgg a wax. أساسا هل تجرؤين على الكلام؟ ndax da ngaa bëgg a wax. أطلب منكم أن تسمحوا لي بالدفاع عن نفسي. damay may ñaan ngeen may ma défendre sama bopp ndax di nga ma may rek أطلب منكم أن تمنحوني بضعة أيام وسوف أثبت للجميع أنني بريئة. dinaa saxal ci ñëpp ci kanam ñëpp wax la ni man damaa set nan ngay setale sa bopp ci lii nga xam ne siiw na ba pare أنا أريد أن أكون loolu sama mbiri bopp la yu may doxal damaa bëgg a tëj gémmiñu ñi nga xam ne dañuy wax waxkat yi laa bëgg a tëj seen gémmiñ garaawul. رغم علمي باستحالة استدعاء كرامة الإله آمون المهدورة. xam naa ni delloowaat teraanga yàlla yi ak seen orma loolu dana jafe mu amaat ndaxte siiw gi ñaaw gi siiw na ci dëkk bi siiw goo xam ne yàlla yi sax teg joxtuñu leen benn respect. kii tamit dana mer de ndax am na lu ñu ko ci laal moom tamit bu doon yàlla yi kii donc kon caw nañ la bu yàgg. Potifar. أنت قدمت على طبق من ذهب كأس السم الزعاف الذي سقاني الكاهن ألخماه. dangaa joxe kaasu or boo xam ne وإلا فهو صاحبه بديامون أحقروا وأعجزوا حتى من أن ينبحوا على باب قصري أنا. loolu nga xam ni mooy kaasu tooke ba tax Bedyamun ñëw ak Alixmaahu ñëw fii di nekk ay xaj bi baw ci sama palais bi yaa leen may loolu toroxal nga ma kon. soxna si gën naa diis nag fi mu nekk nii. Kalimama. نعم مولاتي. naam sama kilifa. هيئي متكئا وأعدي. préparel ma benn إليه نساء الأشراف benn ngan goo xam ni wool jigéen ñi gën a tedd ci dëkk bi woo leen. Allahu akbar man am naa lu ma wax ak ñoom. هل استدعيتني يا سيدة؟ بما تأمرينني؟ soxna si ndax yaa ma woo loo may digal. لن أجيدك بطلباتي. لا أطلب منك غير أن تحضر حفل الغد وأنت تلبس أحسن ثياب. جمل نفسك أحسن ما يكون ومتى ما استدعيتك ادخل علينا مجلسنا وضع آنية الفاكهة أمامي وارجع من حيث أتيت. هل تقضي هذه الحاجة؟ ndax aajo ba mën nga ma ko defal. لا مانع لدي سأفعل ما loolu garaawul dinaa def li nga wax nga sàkku demal sa yoon aywa moo tax yàlla mu ni falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'taddat lahunna muttaqa'an wa aatat kulla wahidatin min أريد أن ينعمن بالرفاهية التامة. nee na dama bëgg ñu xéewlu andi leen ay lalal leen من الأطعمة والأشربة. lekk yi gën a neex na ngeen ko teewal ak naan yi gën a neex. وأعطينا كل واحد منهم سكينا حادة. ku ci nekk na ngeen ko jox paaka bu ñaw bu mën a dagg.
ah allahu akbar gis nga mbir maa هل يأذن لي على المقام بوتيفار؟ ماذا تريدين قولي؟ ndax kilifa gi dana ma may loo bëgg. أريد أن أبرهن أنني لست امرأة سيئة كما يخيل إلي. damaa bëgg a lay ni wane ay preuve yu wane ni man duma jigéen ju bon ndax may nga ma loolu. حري بك أن تقري بذنبك فتتوبي منه. yow war ngaa تسعى إلى تبرير الجريمة الفادحة التي اقترفتها. moo gën ngay jéem a dugg ci ay détails yoo xam da ngay jéem a seetal sa bopp. yow def nga baax أنا لست أطلب منك الكثير. أتمنى عليك غدا أن تقف لبضع دقائق قرب قاعة الاستقبال. damaa bëgg ci wetu saal bi rek nga taxaw di xool ngay seetaan li xew dama bëgg rek nga taxaw ci wetu volontaire di seetaan ni may def ak ñoom. لقد عزمت على أن أستعين بنساء مصر لأستعيد كرامتها. dama préparé teeral jigéen ñi teeral leen. فهل قبلت ما طلبت مني؟ ndax li ma may li ma la ñaan mën nga ma koo may. حسنا قبلت. baax na ànd accord na. caay gis nga de moom la yàlla wax. dana ko sant naa la baax a baax ko. falammaa sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla waahidin minhunna sakiina wa qaalat ukhruj alayhinna falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah ma haadha bashara in haadha illa malikun karim. loolu dina leer gis nga invitation baa ngoogu yàlla mu ni ba nga xam ne nii Zulayxa dégg na pexey jigéen ñi nag ñëpp di ko ngun ni naan ndaw sa day déggoo ne topp ab jaamam di ko jéem a sàkk ba weeru nii ak en tant que buur jabaro buur nga xam ne dañ koy jàppe comme yàlla yëfut doye di yi ma koy def yàlla mu ni ba mu déggee seen pexe nag mu daal di yebal ci ñoom ngir ñu préparer nag benn fête benn noos waaye ku ci nekk ci ñoom programme ba mu tëral mooy nañ la jox paaka bu ñaw léegi nag sàkku na it ci Yuusuf buñ demee ba ñëpp bernde yi tàmbali mu daal di génn nag indi palaat boo xam ne fruit la def léegi nag lan moo cee xew après di ngeen ko gis ci kanam mbokk yi jigéen ñaa ngi noonu ñoom ñëpp ay jigéen yi kilifa yi lañ kon aaya boobu te aaya fanweer ak benn mooy gunge jaar-jaaru tey fukkeel ak juróom ñaar bi ak aaya bi nga xam ne mooy aaya fukk ak fanweer ak ñaar te mooy bi yàlla wax ni qaalat fa dalikunna alladi lumtunnani fii wa laqad raawattuhu an nafsi fastaasam wala in lam yafal ma amuru la yusjananna wala yakuna min as-sagirin gis nga mi ngi noonu nag ndeysaan mbokk yi fu yéemee ngi nii nag jigéen ñaa ngi noonu di ñëw lal yu taaru yu xéewle lañ leen lalal gis ngeen moom tamit mu sol li nga xam ne mooy yére buur bi gën a màgg jigéen ñaa ngi noonu nee na man sax bëgg ma woon a ñëw fii زليخة بعد فضيحتها يجلب العار لصاحبه ginnaaw li nga xam ni def na ko ñëw ci kii sax ak toroxtaange la lay jural kenn waru fee teew لكن فضولي دفعني bëgguma woon a ñëw fii كم أود أن أطلع waaye على tamit weer gi ñu زليخة وبين فتاه العبراني li xaw ci digganteem ak Youssouf loolu la nit ñi bëgg a xam loolu sax moo tax ma ñëw waaye man bëgguma woon a ñëw ku nekk yaa ngi wax bëggoo woon a ñëw ndaxte daf leen a toroxal ñoom jigéen ñi yàq na deru jigéen waaye nag suñ ñëwee fii tamit waxtaane affaire bi ku ci nekk xam li xew day tax mu gën a neex rek moo tax ñëpp a ngay reetaan nga ngay wax gis nga de xat saxafa xubba inna lanaha fi dalal mubin soxna si daal ma génn moo ko yóbbee lii إلا لأرى يوزرسيف أردت أن أعرف من man هو damaa bëgg هذا a الذي gis moo ma شغف tax a ñëw سيدته زليخة damaa حبا bëgg a xam kook ki nga xam ne moo وما yëngal أدرك أن يوزرسيف Zulayxa سوف ba يكون mën a متواجدا هنا kooku laa bëgg a xam kon de war na fee nekk moom Yuusuf boo koy xool leen Yuusuf moom gis nga palaat ba mu teg moom lay war a génne ñëw dugg ci mbooloo mi sol na li gën a su ma amoon fu ma daw daar bëri ci dinaa daw dem sama yoon يشق علي أن أحضر في مجلس الشيطان الذي عقدته هؤلاء النسوة dana diis loolu ci man ma teew ci jigéen baraas bi nga xam ne place seytaan la ay jigéen ñu bon rek a fi nekk سيدات مصر وسليلات أشرف soxnay Misra yi اليوم surtout ñu tedd ñi وفي هذا tey الحفل jii nag ستحكم بيني وبينكن شفرة السكين dinaa àtte sama diggante ak القاطعة yéen li koy àtte nag mooy paak ñaw ko paaka yi moo ñu àtte tey waaye tamit أتمنى عليكن أن تمدن أيديكن إلى الأطرج متى
nga de wala yàlla wax mu préparé leen nag benn noosu bu mag a mag daal di jox nag ku ci nekk nag paaka boo xam ne paaka bu ñaw la gis ngeen la mu waxoon buur baa ngi noonu nag di jàkkaarloo moom pour xool li xew lan la ñu nar a def. mbokk yi la yàlla waxoon ni inna kaydakunna azim jigéen ñi seen pexe dafa rëy comme que moom weeru woon na ba ñëpp xam ko léegi nag dëkk bi ñu koy waxtaanee léegi nag moom mu bëgg leen a wan lan moo ko jox ci Yuusuf lan moo tax mënta am sama gan yu tedd yi léegi nag mën ngeen a commencé nag jëfandikoo li nga xam ne mooy pom yi maanaam commencé leen a xolli jigéen ñi jommi nañ de léegi nag moom da leen a bëgg a wan lan waa léegi nag gis nga jox na kalima ma signe pour nag Yuusuf mën a dugg si nag ci mbooloo mi mu wan leen nag lu tax nag mënta téye boppam ci Yuusuf lu tax Yuusuf fees dell boppam amaana moom la bëgg a wane fii Yuzarsif udxul an ni kii daal du nit nee na mosuma gis góor gu rafet nii ci sama dund wala ma ngay doog a seetlu ni moom loxo yi la doon dag ñoom ñëpp gis nga mu ngoog de waxataana ay diixu ñu dagg seen loxo ya lan lañu wax xaasha lillah ma hada bashara ay waay yàlla jomb na ci waay lii daal kii daal du nit kii du nit de kii malaaka la kii malaaka bu tedd la laysa basharan innahu malakun karim kii du nit kii malaaka bu tedd la bal huwa ilahu al-jamal bi'aynihi kii kay yàlla la kii waxuma la malaaka waaye yàlla la léegi lu ñu هذا هو الغلام الذي لمتنني لأنني xale bi ngeen mën doon yedde ngeen nii kii mooy xale bi ngeen mën doon yedde man mii maa ko doon sàkku nag allahu akbar ma puusoon jëm ci kawam songu waaye moom nag moo bañ ni du def li أنتم لم ترينه غير مرة واحدة فأطال اللب من عقولكم seen buddi xullee ko bañ a seen i loxo فأراه كل يوم te man nag man bis bu nekk dama koy ak taaram bi ويروح كل يوم dagg seen loxo أمام ناظر bis bu nekk day xëy di gontu ci sama ñaari bët may jàkkaarloog moom كنتن لتصنعنا loolu léegi لو ngeen dégg كنتن مكاني bu fekkoon nekk ngeen sa fi ma nekk man kon yéen lu ngeen di def ngeen ko gisee tey ngeen yoon dagg seen i loxo أو لعله قد kii malaaka la kii daa yor jëmmi nit rek أنوارها التي تسطع على الأرض kii daa mel ni daal leer la bu jóge ci asamaan rek wàcc si هبط على سطح الأرض kii jëmm la jóge ci asamaan daanu si kii du nit التي تتقمص أجساد kii yàlla yëpp liggéey kon أو ربما كان واحدا من آلهة النور التي نزلت من عليائها إلى الأرض كي تحث بني البشر على عبادتها زليخة لا تلام على فعلتها يوزرسيف ليس بشرا كسائر الخلق هذه كلها ترهات إنه بشر مثلما نحن بشر لكنني أسألكن الآن ألا يستحق هذا الفتى الملائكي أن أتحمل فيه وزر التهمة؟ هل ترى كنت تلومني الآن وتنعتني بالضلال؟ أقول أنك معذورة فيما فعلت وأننا نساء مسحقة ñun ñoo juum xam nañu ko mel nii kay ngay jàppaloo ma du fi nekk doo ànd ak sa furu fara loolu mooy li ma jublu woon ci ngan gi loolu rek laa soxla woon اهدي جميع العاصين aywa yàlla waay Yuusufa nga wéet yàlla mooy kat yi maa ngi la ñaan nga jubal leen yàlla nag mu musal ci pexe seytaane yi مرادي من هذا الحفل li ma bëggoon am naa ko عدنا ci إلى jotaay bi am naa li ma bëggoon léegi lagg leen dellu leen ñibbi leen loolu laa bëggoon dem leen man mi doon jàkkaarloo moom bis bu nekk di ko gis ngeen may yedd di ma wax lu nekk tey jii yéen benn yoon rek ngeen ko mos a gis dagg seen i loxo ca man jotuma dagg samay loxo li ma bëggoon rek mooy ngeen loolu laa bëggoon li ma amoon bëgg naa ko léegi lagg leen dellu leen لا حاجة بك gis naa lépp jërul wax soxla كل شيء تريدين أن تستخلصي من وجهها أليست الخلاصة جلية lu bon li nga def noo ci mën a génne lii xanaa leerul say bët
tënk baa ngi di leer na كانت جلية بالكامل. ngàdd na ko. كأنك تريدين أن تقولي أنك معذورة في مراودة يوزرسيف عن نفسه. لأن نسبة مصر الجانحات حين رأينا يوزرسيف قطعن أيديهن. لا يجوز لك أن تبرري فعلك برد فعل نساء مصر اللاهيات. أنت وأنت مثلهن. لماذا لا تتأسي بالعفيفات النقيات من النساء؟ jigéen ñu fegu ñoo xam ne war nañoo roy ci ñoom meluñu ni yow nga def ñaaw na. mbokk yi gis nga la amoon ca ngan nga la bëggoon am na ko mooy wan jigéen ñi ni leen kii xale bi ma doon sàkku jar na ko. استدعينا عددا من نساء مصر حتى يبلغن يوزرسيف برسالتي. woo leen ma yeneen jigéen ñu dem ci Yuzarsif gis ak moom beneen plan boobu نحن نخشى عليك من مآل هذا الأمر ونحرص على سمعة الموقر بوتيفار. mbir yi dañ doon xalaat daal Potifar daal suñ kaw lu ngeen wax yéen. عليكما أن ترسلا رسالتي إليه. افعل ذلك مهما كلف الأمر. dem leen ci jigéen ñi. عليه أن يستسلم لمشيئتي وأن ينزل عند رغبتي. فإن أبى ولم يفعل ما أمره به سوف يكون من الصاغرين. danaa ko toroxal moom Youssouf su def li ma bëgg naa ko toroxal. الآن وقد هتكت حجب الحياء والعفة. tey moom sama mbalaanum kerse dañ na. dinaa xeex ak Youssouf ba kër may jot ci moom. kan ci jigéen ñi nga gis ni mën naa affronter Youssouf. اختاري منهن من كانت حتى تجرؤ على النطق بهذه الكلمات. koo xam ni daal mën naa fexe ba wax Youssouf ba convaincre ko fexe leen ba wol ma ko rek mu waxtaan ak Yuzarsif. allahu akbar mbokk yi moom a nga ca néegam di jéggalu yàlla ci ak di rëccu génn gi mu génn seen biir ndaxte jotaay seytaan la. yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci pexe jigéen ñi fungal ma seeni pexe yàlla boo ma fexewul boo ma musaloo ci ñoom danaa def yëfu ceddu. yeneen jigéen a ngoog dañuy jéem a convaincre nag Yuzarsif jigéen ñi ngi waxtaan ak moom naan ko. كونا على ثقة بأنني لن أستسلم لزليخة أبدا لأنني إذا طوعتها في تطلب أكون بذلك قد عصيت ربي. لا بأس عليك. وصالك لا يقتل أفسحكما من امرأتين. إذا كنت قد صددت السيدة زليخة ولم أطعها في المعصية مع ما لها علي من إحسان فكيف سأطيعكما وأنتما أجنبيتان؟ أن يصد الوليين إذا كررتما على مسامعي طلبكما فسوف أجهر بالسوء من القول لألعنكما على مسمع من الخلق. يبدو لي أن الموقر يوزرسيف قد وصل نفسه لمحمد إصدار العقاب. nee na ko Yuzarsif moom préparé na bakkanam daal xam naa nangu koo joxe gis nga nag kalima maa gis nga mi ngi dugal ay jigéen rek ku ci nekk di jéem a convaincre Yuzarsif pour mu nopp ki nga xam ne mooy Zuleyxa defal ko li mu bëgg. هدية مولاتنا. من تربى في حجر الأنبياء لا يخجل من الحديثات ولا يضر بذات الهوى أبدا. nee na ko yonent moom Youssouf nee na yonent lu mucc ci ay pexe. لا يقع في الشراك ki nga xam ne day naaw di dem ci kaw malakuut warta dugg ci loo xam ni ay pexe la warta daanu ci ay fiir picc muy naaw ci kaw moom warta daanu ci fiir bu nekk ci suuf xelaat moom ruuxam dafa kawe dafa nekk ci kaw. إياك أن تنحني أمامي ثانية na dund ak jàmm. في الواقع سيدي لقد تعودت على ذلك أن كنت طفلا صغيرا أن أنحني أمام الكبار. man ba ma nekkee xale bu ndaw ba léegi lii laa xam. اسمع الذي يجب على جميع الخلائق أن تنحني أمامه déglu li ma la wax ñëpp dañoo war a sujjóot bàyyi ci kanam ba mu des ci kanam man bi def laa yàlla lañ ko defal yàlla lañ war a màggal moom lañ war a defal loolu. ماذا تريد؟ أنا لا أريد شيئا. loo bëgg. ولكن ماذا man bëgguma dara. ماذا؟ لقد تذكرت أقول لك سيدي أن النسوة اللاتي خرجن من حجرتك قصدنا من فورهن السيدة زليخة. فهي التي أرسلتهما على أن أمكنهما من نفسي.
moo leen yónni ñu jéem a forcé jéem a nax pour ma topp ginnaaw Zulayxa. قل لي ميمي سابو هل تعرف أنك تستعمل هذه المنابر؟ waaw Mimi Sabo waaw torsion yu xonq yi. لماذا جعلت المنابر تحت قدميك سيد؟ إنها علامة الرغبة فيك. أي امرأة أرادت أن تبدي لرجل رغبتها فيه نولته واحدة من هذه المنابر أو بعثت به إليه، لكنك جعلتها تحت قدميك يا سيدي. ليت أحدهن كانت تلحظني بطرف عينها فتبعث إلي بواحد منهم. حسنا فهمت. لقد سأكف عن الكلام الذي لا طائل منه سمعا وطاعة، ولكن يا علي مقام ما تفعله يجافي أسلوب التعامل مع الحسنوات. nee na ko li nga def nii moom daa nuru lu ñaaw de yow xale yu jigéen yi moom waroo cee mën a kii noonu man ñoom rek laa bëgg a jot. mbokk yi xoolal beneen kii rek noonu gis nga ñu ngi koy commencé nag indil ay mandarga gis nga ay mouchoir yi ñu koy envoyé yoo xam dafa am rose muy fleur rose nga xam day signifier ce qu'on appelle l'amour gis nga yooyu yëpp comme que leer na ci boppam léegi daf koy sànni rek. Mimi Sabo nee na ko lii kenn du ko sànni ci suuf parce que ku la ko jox rek day wane ne bëgg na la gis nga yeneen jigéen a ngi noonu Zulayxa bàyyeegul ba tey comme que moom mënu cee jot mu yebal ay jigéen pour ñu jéem koo convaincre. allahu akbar caay ndeysaan léegi jigéen ñi mu njëkk a yebal ñu jéem nañ koo convaincre pour mu nangol Zulayxa waaye bañ nañ Yuusuf bañ léegi nag ñeneen ñu groupe bi mu jëwoon a ñëw bàyyil ko fa ay mouchoir wane ni kon ñun dañ laa bëgg beneen groupe a ngi nii xoolal ñoom tamit tet yàlla ñu yàlla musal ci jigéen ju bon gis nga de jigéen moom bu xasee bëgg day mel ni dof rek dootul am jàmm léegi nag ñu ngi ñëw di nee na ko ñu daal dem nañ waxtaan nañu moom mais mënuñu koo convaincre لقد ذهبت جهودنا سبحان لن ننال مرادنا. Yuzarsif dafa dëgër وكيف ñun def nañ li ñu bëggoon lépp waaye amuñu dara. أما léegi lan ngeen may digal pour ma def ko. يوزرسيف يجب أن يسجن، إنه سبيلنا الوحيد. lan laa war a def. السجن؟ إذا دخل السجن سيعرف قدر نعمة البراءة الذي يقيم فيه. léegi nag yow soo ko dugalee prison dana xam sa dayoo nag saa yoo ko su ñemee caf ka tëju ci prison dana xam li muy def. سوف يحول السجن بيني وبينه. nee na waaye man mënu ma ko tëj. إذا كنت ترغبين عليك أن ترضي بسجنه. soo ko bëggee yar nag الحبس المؤقت كفيل بأن يروض السجن يوسف. سوف يحطم السجن كبرياء. أنا أذعن لك تطلقين سراحة. nee na dana wane sax màggaay nag. استدعيه إلى حجة الأبواب السبعة. pexey rek léegi woo ko ci foofu juróom-ñaari porte ya nekkoon.